xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. salaamaaleykum mbokki Jàmmaarloo TV ñu leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ci topp bi nga xamante ni yéen ñu koy topp fii ci Jàmmaarloo TV di leen wax ni ngeen wéyal partager ak abonné yi ndax daf ñuy yokk doole ñi gën a am ci sawarte di leen indil actualité bàyyiwuñ dara lépp loo xam ne réew mi soxla na ko rek te muy information dina leen ko wàccal fii ci Jàmmaarloo TV yow mi may déglu di ma seetaan ñu ngi koy sàkku ci yow nga aboneel ñu mbokk yi sunu xol sax dafa tooy waaye comme dafa mënta ñàkk ñu wax rek faaw ñu wax ku ne xam na Kouthia ñu bari naan ko Kouthia Show nekkoon fi nga xamante ni moom mooy TFM ñu bari foofu lañ ko gënoon a ràññee mu fay faral doon def émission di ci boole lu jëm wàllu comédie mbokk yi yaakaar naa ni umpale woo leen pendant des années Kouthia mi ngi feebaroon na fi wér feebar fi nekk na TFM jóge fa demaat fa nekk fa jóge fa demaat fa par la suite mu nekk ci seen YouTube boppam kenn gisaatu ko ci benn télévision par la suite feebar dab ko ci diggante bi ba feebar bi yàgg loolu mbokk yi Kouthia nekk koo xamante ni monument la ci Sénégal xale yi bari suñ demee bay comédie grâce à Kouthia bay na ci waaram ndax daan na def comédie boo xamante ni da daan roy ñu bari rawatina ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk politiciens yi Kouthia képp koo xamante ni yaa ngi fii ci réew mi xam nga ko ba waa bitim réew xam ko ba yeneen réew xam ko daan ko sargalee ci lu bari ngir comédie show bi nga xamante ni mi ngi ko doon faral di def waaye mbokk yi feebaru Kouthia bi doy na waar saa bu nu xëyee muy gën a jéggi dayoo saa bu nu xëyee muy gën a doy waar Kouthia dafa amul ay mbokk wala dafa amul ñu ko taxawu wala dafa amul moyen financièrement boo xamante ni moom moo ko mën a yëkkati ci lalu hôpital yi ba mu mën a delluwaat ci li nga xamante ni mooy wér-gi-yaramam mbokk yi nañ bàyyi Sénégal bu nit feebaree buñ ko waree taxaw duñ ko taxaw buñ waree wax ci moom duñ wax ci moom dañuy bàyyi ba mu génn àdduna ñuy door a indi ay témoignages door a yëkkati xaalis di ci def loolu fekk c'est trop tard li olof naan bëy wëy na mbuus wala jaan romb nga bàyyi ba mu dem nga topp ci watat ba di jóoru loolu yaakaar naa ne amul sens ñu mel ni est-ce que jotul gouvernement Sénégal jël leen en charge ñu mën leen a faj wala ñu génn leen dëkk bi yóbbu leen ci beneen dëkk ñi nga xamante ni wàllum faj ñoom ñooñu ci gën a xarañ en tout cas feebar bi doy na waar ñu bari nag ñi ngi def jàngat est-ce que nekkul lu jëm ci wàllu mystique est-ce que nekkul lu jëm ci wàllu xarfa xuufa est-ce que nekkul lu jëm ci wàllu débat ndax feebar boo xam ni saa boo jàppee ni wér na mu daal di dekkiwaat feebar boo xam ni saa boo jàppee ni tane na du tane boobu ba léegi Kouthia di tëdd ko jug jaadu na ñu gën ko bàyyi xel ndax ci réew mi la bokk Mbaye Kouthia def na ci ay sorties yu bari bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo siiwal sax feebaru Kouthia bi ngir bëgg sénégalais yi gouvernement yi teg ko loxo lu jëm ci wàllu moyen pour mu mën a jóg fi nga xamante ni foofu la tëdd waaye li jaaxal nit ñi mooy Kouthia doon na liggéey fi nga xamante ni mooy TFM ndax ñoom taxawu nañ ko wala taxawuñ ko loolu mooy question bi nga xamante ni moom la ñëpp di laaj ndax Kouthia même bu fekkee dafa jóge feebar bi dab ko ci diggante bi bàyyi woon demaat nit di nga séq ak moom jàmm ak kóllëre ba fu mën a dem sax buñ nee Kouthia dañ naan Kouthia bu TFM kon jaadu na ñoom it ñu bàyyi ko xel ndax ci réew mi la bokk en tout cas ku jot vidéo bi na nga ko partager sa moroom ay mbokkam ay am di jàmbam jóg dem nemmeeku ko
dem seeti ko xool lan lañ ci war a mën a def lu jëm ci wàllu taxawaay ba mu mën a jugaat ci santeem ba mu mën a delluwaat ci ay activité am di bégal sénégalais yi ndax bégal sénégalais yi Kouthia ci lay dox guddi ci lay dox bëccëg. man mi di wax ak yéen sama premier jour bi ma dem TFM génn sa télé ba ginnaaw yàlla ci ay loxoom la ko jaaralee moom Kouthia sa émission bi nga xamante ni doon na ko def muy Kouthia Show ñu baree bari daan fa dem bëri na ay nit yu am talent yoo xamante ni moom moo leen génne Mbaye Kouthia xëy na def cee gën a fees waaye du moom kese ñoom Oraso ñoom Njaay ndem si yàlla si moom it yàlla na ko yàlla yërëm daan na jaar ci Kouthia ba tey sénégalais yu bëree bëri xam ko kon Kouthia monument la Kouthia jàngalekat la Kouthia université la ci domaine bi nga xamante ni foofu la nekkoon ndax feebar bi mi ngi bëgg a yàgg boobu gouvernement bu bees bi faloogul ba tey ñoom ñu fi bëgg a def ab diir kon jaadu na ñu bàyyi ko xel nemmeeku ko bu dee lu ñu jël en charge la génne ko réew mi mu dem faju ndax yàgg nañ koo defal ay nit suñ borom def ci tawfiix ndax Sénégal mën nañ faj waaye nasaraan si dañ cee gën a piirle gën cee tamit gaaw nañ ci taxaw balaa yëf yi di gën a ëpp loxo ndax fi mu nekk nii mi ngi bëgg a doy waar kaa bàyyi gën a compliqué mi ngi gën a grave saa bul xëyee nga jàpp ni tane war na am rek nga gis leneen loo xamante ni nekkut lu gënal sénégalais yi ndax sa mbokkum jullit danga ko war a yéene jàmm di ko ñaanal wér loolu képp lañ ko yéene te xam nañ ne yéen ñiy seetaan di déglu moom ngeen ko yéene képp koo xam ni bëgg na Kouthia jug ci lalu hôpital ba ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi di Jàmmaarloo TV ñu ngi lay ñaan nga commentaire ci vidéo bi ne Kouthia yàlla na wér ak jàmm ñu ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ba ni nga ci def ba jot ci ñeneen ak ñeneen jot ci noonu lañ koy jàppee ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jot si am nañ yaakaar bu suy jotee dina ko jël en charge ba delluwaat ci ay loxo fameem delluwaat ci loxo sénégalais yi continuer di leen bégal en tout cas yu mel nii war nañ ci di bàyyi xel ndax leader yi mel nii dañ leen war di taxaw feebar nag yàlla moo koy teg doomu aadama yàlla mooy ñëw ak ay mbiram kenn yéenewu ko kenn ba tax na ñi ngi sàkku ñëpp rek bàyyi ci xel waaye li jaaxal ñëpp dañ ne bañ dalee faj boobu ba léegi taxul mu wér ñu ngi dem di dem ak ñëw taxul mu wér est-ce que nekkul wàllum mystique wàllum xarfa xuufa nañ ci bàyyi xel tamit bu ko nekkee ñi si war a taxaw ci ndax domaine boobu ay mbokkam ñoo ko gën a jege ñoo ci war a mën a bàyyi xel ñoo ci war a mën a taxaw ndax fi ñuy wax ak yéen kaa bi saa boo xëyee muy gën a doy waar Kouthia bi ñu xamoon ak Kouthia bi ngay gis nii c'est diamétralement opposé war na dem ci xam bi war na dem ci débat bi war na dem defaru ci boppam loolu lu mat a bàyyi xel la ndax nit bu fekkee da nga am ay xàmb am ay cosaan waroo nekk ndakaaru njaay rek daal di koy bàyyee ginnaaw ndax soo ko bàyyee ginnaaw lam moom ci yow dana ko jël te du la neex jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo. ci xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.